asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. mbokk yi xam naa ci lu gàtt rek ñu def benn live balaa gée di jot ñu am lu ñu leeral. asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. xam naa ko dugg rek nga tàppate live bi su ko defee ñu leeral ci bidaa. bismillah. ndeyjoor la nag ndeyjoor pour su ko de caméra bi defee lu mel ni càmmoñ. salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. xam naa ñu def benn live rek bu gàtt pour leeral ci wàllum bidaa. xam naa ku dugg rek boo mënee tapoter live bi naka noonu partager ko mi nga ko. mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ne yàlla subhanahu wa taala ba mu bëggee yónni dafay seppi ñëpp tànn kenn muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li ma bëgg yow yaa ma ci doy. mboolem doomu aadama yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko ci doy. waaye nag Sénégal boo fi ñëwee da ngay foog ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñeneen ñoo ko gën a kawe ci kanamu yàlla. ndax fa ñu war a teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teguñu ko fa, seen sëriñ si lañ fa teg. waxoon naa leen fii benn jour benn paa boo xamante ni dafa jàng nekk murit. paa bi buy julli day wàcce loxo yi. ma ne ko lan moo tax booy julli ngay wàcce sa loxo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su doon julli ak li mu jàngale mooy day yëkkati ay loxoom mooy xabdu. paa bi lan la ma tontu daf ma tontu loolu dëgg la. moom nee na xadis yi mu jàng yëpp ci xabdu lay wax. moom moo ko seedeel boppam de te murid la. waaye nee na li tax du ko def waaleykum salaam li tax du ko def mooy sëriñam moom la fekk muy wàcce ay loxoom moom it muy wàcce ay loxoom. mbokk yi kii nii ndax xam na lan mooy muhammadu rasulullah la chaque xamu ko. parce que boo nee muhammadu rasulullah mooy dangaa war a reconnaître ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw yàlla la, yàllaa ko yónni. léegi koo xamante dañ ko yónni ci yow pour mu jàngal la mbir kon naka nga ko fiy bàyyee di dem di royi keneen koo xamante ni kooku yónni wuñ ko. xam nga dèjà lii nii rek àndut ak xel. paa bi ma ne ko yonent bi bu doon julli da doon yëkkati ay loxoom teg ko ci kaw dënnam. mu ne ma waaw dëgg la ndax moom loolu la jàng. waaye nag dafa ñëw fekk sëriñam di wàcce ay loxoom mu wàcce ay loxoom. mbokk yi lii nii musiba la. ñëwuñu sax ci ne day yàq julli wala du yàq julli, waaye nit ki da nga war a moytu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. delloo ziar seex la. nit dafa war a moytu di wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñu koy moytandikuloo.
mu ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim mu ne na moytandiku di wuuteeg nit ñi nañu moytu di wuutal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fitna dal leen ci kaw suuf wala mbugal mu rëy dal leen keroog yowmal xiyaam beneen bi yàlla mu ne wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira yàlla mu ne képp koo xamante ne dangaa ŋaayoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ŋaayoo nag boo moytul ñu bari duñ ko xam ŋaayoo mooy yonent bi wax lii jàngale xabdu yow nga ñëw sa sëriñ jàngale leneen nga def loolu lu wuuteeg moom yonent bi def lii nga def leneen contraire am mu ne kooku na moytu wa man yushaqiqi rasul min baadi ma tabayyana lahu lhuda ginnaaw ba nga xamante ni dëgg leer na ko comme paa bi nga xamante ni xam na ne yonent bi moom moo jàngale booy julli si julli nga teg say loxo ci kaw sa dënn nga wuuteeg moom di xas-xasloog moom yonent bi jàngale lii nga def leen yàlla mu ne nu wallihi ma tawalla dinañ ko méngaleeg la mu méngoo wa nuslihi jahannama ñu tàbbal ko safara nee na wa saat masira kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuuteeg moom dafa am danger nuroo wut ak wuuteeg seen mag ñi nuroo wut tamit waaleykum salaam wa rahmatullah naam Omar Ba salaamaaleykum Cheikh Omar ñu ngi delloo ziar alhamdulilah waaw ñu ngi si affaire yi macha allah barakallahu fiikum kon wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay danger bokkul ak wuuteeg seen mag ñi bokkul ak wuuteeg ku mu mënti doon xam nga tey nit c'est pas obligatoire nga topp ko seen mag ñeeg ñeneen ak ñeneen c'est pas obligatoire mais nag bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam obligation la sañta bañ la li ñuy wax sañta bañ gis nga saxaaba yi noonu lañ fiiree woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit dañ koy àtte yonent bi sallallahu alayhi wasallam day àtte nit mu ñëw di am lu muy contesté Omar bëgg boot ci jaaseem pour jëflanteeg waajooju gis nga ko beneen bi mooy wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am musiba yoo xamante da cay nekk mën na sabab ñu mbugal la mbugalu bàmmeel mën na sabab yàlla subhaanahu wa taala wàcce ci yow ci jamono yi ngay dund sax mbugal kon bokkul ak wuuteeg keneen ku mënti doon ndax yàlla dafa wax ne nit koo xamante ne innama kaana qawla almuminina ida du'u ila allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu samina wa ataana mu ne nit ki li mu war a wax mooy jullit bu yàlla ak yonentam dogalee ci benn mbir ne lii lañ ci àtte li mu war a wax rek mooy dégg naa topp naa kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun dañ ko ameel àqu topp ko waaye bu dee keneen la nag moom topp bañ koy topp dafay aju ci topp ba ñuy topp ba muy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam masalan seen sëriñ si wala kum mënti doon su jàngalee benn jàngale boo xam ne lii jaamu yàlla la dañuy xool ndax am na référence ci alxuraan wala am na référence ci sunna su boobaa su amee référence ñu jël bu amul référence ñu tegal ko fa loolu moom mooy wareefu jullit moo tax yàlla di wax naan atiyahullaha wa atiyahu rasul wa ulil amri minkum mu ne topp leen yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag gis nga ko wa ulil amri minkum lu tax mu def fa waaw mooy que ne ulil amr koo xamante ni ulil amr moom mooy ñan mooy borom xam-xam yi ak njiit yi ñooñu la moo tax yàlla subhanahu wa taala def fa waaw mooy que ne seen topp dafa ànd ak condition
seen topp dafa ànd ak condition mooy lan mooy la ñuy digle mu nekk loo xam ne yàlla moo ko digle la ñuy tere mu nekk loo xam ne yàlla moo ko tere su boobaa dañ leen ciy topp njiit ak boroom xam-xam kon ñoom seen topp innama taa bil maaruf topp dañ koy def ci njekk lañ koy def. beneen bi Laxdari bi nga xamante ni mooy téere bi nga xamante ni daanaka sénégalais yu bari moom la ñuy débuté jàng nañ ko lan lañuy wax dafa wax ne dagalul ci mukkalaf muy jëf benn jëf te xamul lan la ci yàlla àtte kon sa sëriñ bu mu mënti doon bu la digalee dara wala mu santaane dara balaa ngay koy def xoolal ba xam alxuraan la dëppool wala sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam la dëppool su dëppoowee nga def su dëppoowul nga bàyyi te boo ko xoolee ñoom seeni bind lu ci bari dafa wuuteeg alxuraan wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mel ni màggal lu mel ni gàmm bidaa la amul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta gàmm mësta màggal xoolal exemple tey màggal nit moo ñëw ne moom yàlla moo ko may dara xéewal ne kaaleen ngeen santale ma yàlla jaamu yàlla kenn du ko defal kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp sant yàlla jaamu yàlla la mais moom su fekkee ne moo am xéewalu boppam moo ko war a santal boroomam moo war a sant boroomam waaye nag doo am sa mbir ba pare nag ne kaay leen ngeen santale ma yàlla wala kaay leen ngeen julli le ma wala kaay leen ngeen woor le ma wala kaay leen ngeen joxe ma azaka wala kaay leen ngeen wàcceel ma kaamil wala nangam déedéet yaa ko war a defal sa bopp loolu rek dalay détecteel ne bidaa la ñoom nag fi ñuy làqatoo mooy dañuy wax ne fee sant yàlla la te sant yàlla moo ko digle waaye yàlla moo ko digle waaye kan la ko digal mooy ki am xéewal ki kooku la ko digal fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis mi ngoog kon loolu bidaa la laa rey ba amul sikki sàkk bidaa la màggal naka noonu lii di gàmm bidaa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngeen di feeteel juddoo waa mais moom am na lu mu doon def la mu doon def mooy lan mooy woor chaque lundi dina ko doon woor ñu ne ko lu tax nga koy woor mu ne bis bii laa judd waaye léegi yow nga ne dangaa bëgg a màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi lan moo la teree woor lan moo la teree woor lu la ko tere moo tax dañ fiy bàyyi yi nga xamante ni xëy na dëppoowut ak seen bakkan ñu dem ci yi nga xamante ni dafa dëppook seen bànneexi bakkan xam nga di tëgg ko fecc ci seen gàmmu yi wala di sikkar jaxasoo góor ak jigéen yi wala lekk ka naan loolu dafa dëppook bakkan tasawuf moom bokk na ci seen mbir moom lekk rek dafa dëppook bakkan loolu moom moo tax ñoom ñu roy ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci woor gi waaye dañ koy fanaanee fecc sans dépense ci tànt yi rek parce que boo bindee fii ci mawlidu nabi ci internet bi nga bind mawlidu nabi façon bu ne ngay gis am ñoo xamante ne riiti la ñuy yor am ñoo xam ne ay tama la ñuy yor am ñoo xamante ne ay ndënd ku nekk ak la la neex rek parce que lan la nekkul loo xamante ni yàlla daf ko santaane yàlla bu ko santaane woon wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ko ni kon dina ko wutal règlement ni kon dinañ ko réglementé gi nga julli ni mu amee règlement or am règlement azaka am règlement yeneen jaamu yàlla yëpp am ay règlement ñu tëral ko norme waaye gàmm doo mës a gis benn règlement buñ ko réglementé abadan amul règlement ku nekk ak yaay def bala saf ak nam la neexee kon moo lay won ne am na ci sax ñu ma gis gàmm boo xamante ni gars yi gato la ñuy dagg gato caaxaan rek façon bu ne ngay gis demal ci internet bi nga bind mawlidu nabi di nga gis façon bu nekk ngay gis kon moo lay won ne loolu yàlla jàngalewu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa bu dee màggal boppam juddam moom moo ko war a gën a bëgg parce que nit ku nekk war ngaa gën a bëgg sa bopp nga war a gën a bëgg mi ngo mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon loolu la ni kon dina ko def ni kon saxaaba yi ñoom ñoo ñu gënoon a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi ñoom filees da doon ñëw ñu baare ko pour mu jam leen
naka noonu saxaaba yi dañ doon xaaj seen alal di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi am na ci ñoo xamante dañoo may seen doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni Aboubacar ku mel ni Omar gis nga ko waa léegi yow lan nga defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan nga defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax nga ne yow yaa ko gën a bëgg ba tax yow ngay ñëw ne da ngay màggal juddoom te fekk ne yow moom defu ko woon su fekkoon ne bëgg rek la saxaaba yi ñoom ñoo ko gën a bëgg bu fekkoon ne lu ñu war a def la ñoom rek ñoom ñoo koy def ñooñu ciy jiitu law kaana xayran la sabaxuuna ilayhi bu fekkoon ne yiw la ñoom ñu jiitu ñu ci mi ngi noonu waaye maa fii xayr amul yiw bal ku ko def da nga ciy jëlee daanu yàlla subhanahu wa taala parce que dangaa wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi sëriñ bi ci Bawol may wax mu wax ne mu ne képp koo xamante dangaa teew bi su gàmm wa may yuazim mawlida xayral baraya ahmada mu ne koo xamante ne dangaa teew bi su gàmm ba pare nee na nga dundal ko nee na dafa mel ni dangaa shahid loolu caaxaan la loolu amul shahid xam nga luy shahid mooy koo xamante ni dafa dee ci xare mu ne ku feete bésu gàmm dafa mel ni dangaa shahid mu ne dafa mel ni tamit yow dangaa teewe xare badar loolu amul loolu caaxaan la loolu amul mi ngo xare badar lay maye tiyaaba yooyu mooy nga teewu fa naka noonu tamit lële di shahid ku koy def mooy koo xamante dangaa dee ci yoonu yàlla waaye nga teewe bésu bidaa teewe bésu gàmm mooy teewe bésu bidaa mu ñëw ne yow dafa mel ni dangaa shahid loolu caaxaan la loolu amul kon mbokk yi bidaa dafay màbbal sunna moo tax benn boroom xam-xam dafay wax naan fépp fu ñu dekkilee benn bidaa wala fépp fu ñu indee benn bidaa xamal ne rey nañ fa sunna moo tax sénégalais yi daanaka xamuñu li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci ay azkar ci ay ñaan sénégalais yu bare xamuñu ko sénégalais boo taxawaloon tey ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon dem jàkk ban ñaan la fa jàngale li lay tontu xanaa ahlu sunna yi ñoo lay tontu waaye ñoom seen jëm boobu xamuñu ko naka noonu boo fi taxawaloon kenn ñoo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon dugg oto lan lay wax ñu ci bari xamuñu ko ahlu sunna yi ñoom ñoo ko xam koo fi laajoon ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkoon ne dafa doon tëdd araabu naw yan teggin la doon def xamuñu ko nga laaj leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tawee lan la doon wax pendant muy taw ak bu dee ngelaw bu tawee ba pare yaa ngi dégg yooyu yëpp lan lay wax sénégalais yu bare li may wax nii ku mu neex nga laajte ko xamuñu ko wallahi alazim wa rabbil kaaba xamuñu ko léegi lan la ñu xam mooy ay mbiru bidaa donc te bidaa exemple nañu jël ci xel léegi su fekkoon ne ku mu neex nga sos sa bidaa ni kon ñaata façon jaamu yàlla moom mooy am ñaata booy am kon kenn du ko xam parce que ñi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar kon boog ku nekk sa kilifa dafa bari exemple chinois yi am nañ ñoo xamante ni ñoom lañ jàpp ne ñoom ñooy seen kilifa japonais yi am nañ ñoo xamante ni ñoom lañ jàpp ñoom ñooy seen kilifa naka noonu tamit yeneen dëkk yi marocains yi gambiens yi ñeneen bu fekkoon ne ku mu neex nga indi sa jaamu yàlla ni kon dëkk bu nekk ak jaamu yàlla wala ni kon sax koñ bu nekk ak jaamu yàlla wala ni kon sax kër gu nekk ak jaamu yàlla mi ngoog waaye diine du noonu diine dafa universel lépp loo xamante ni benn tarixa moo koy def te beneen du ko def xamal ne loolu bidaa la benn tarixa dong jagoo benn mbir xamal ne loolu bidaa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daf ko yónni ci mboolem nit ñi mu ne ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas yónniwuma lu dul ci mboolem nit ñi bashiran wa nadira ngir leen di bëggal di leen xub kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa universel xam nga chargeur boobu ñuy wax naan universel wala commande yooyu ñuy wax universel diine l'islam dafa universel pour ñëpp nekkul pour waa Màkk rek wala pour waa Asie wala pour waa diw déedéet pour jullit yëpp la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam la muy indi moom mooy tax nit ñi nekk benn nit ñi buñ ci tënk woon
lan moo waral Sénégal fii nii temps yëpp ngeen gis xiiroo beeg ñaayoo bi ci tarixa yi entre tarixa tijaan ak tarixa xaadir entre tarixa murit ak tarixa ñeseen lan moo tax nga gis loolu yi après tam da ngay gisaat beneen lan moo waral loolu mooy que ne ñoom ñëpp ku nekk da nga am sa mber feggu li olof di wax mbar feggu mooy loo xamante ne da nga koo ber yow kase nga jagoo ko te bokkul ci lislaam loolu moom mooy mbar feggu loo xamante ne da nga koo bokk bëggoo kenn laal ko loolu moom mooy ñoom seen tarixa yii nii ku nekk nag da nga cee am ku nekk da nga cee am kon tarixa day tàqale jullit ñi moom moo tàqale sénégalais yi moom moo tàqale sénégalais moo tax Sénégal mënuñoo nekk benn tey maa ngi jot benn vidéo boo xamante ni kenn ci murid yi muy wax mu ne kee lay défendre nag mooy xaw ma nan kokki Ablaye Diop kokki nee na kooku lay défendre mu ne yéen Ablaye Diop kokki ci fi mu leen woo wuy si woo leen ko fi nee na fi mu leen woo mooy que ne lan ngeen di teg ci loxo taalibe yi nee na bu dee ne julli ak woor ak dem màkk loolu seen sëriñ si fii lañ ko fekk nee na tasawuf fii la ko fekk ndax nee na ñoom ñi nga xamante ni ñoo fondé tarixa yi ñoom ñoo fondé tarixa yi ñoom seen maamaati maam fii la ñu fekk l'islam te effectivement loolu mu wax dëgg la fii la ñu fekk l'islam léegi ñooñu ñu fekkoon fi l'islam bu set wicc ñoom ñu ñëw fondé tarixa yi tàqale jullit ñi biñ tàqalee jullit ñi ñoom dañoo ñëwoon indi leneen tasawuf leneen la àndal tasawuf li mu àndal moom mooy lan ay maarifa wala tasawuf ñëw indi ay gis yàllaak xam yàllaak ay seen terme yoo xamante ne baatil la caaxaan la ñoom tasawuf loolu lañ indi léegi nag ñu ñëw biñ ko indee nag wala di woote woo ak yonent ndax fii Baay Laay ci la bokk Baay Laay woote woon ak yonent tasawuf ay jàdd yoon dégg ay dérive dong la indi léegi nag bi mu indee ay dérive am léegi nag mu ñëw nag installé fi léegi nag tàqaleen jullit yi parce que l'islam bu set wicc moo fi nekkoon li lay won ne dañoo tàqale jullit ñi mooy que ne ñoom ñi fondé tarixa yi la ñu nekk seen baay yi ak seen yaay yi nekkuñu ci woon kan moo mën a wax ne tarixa bi nan la tudd waaje ca Bawal papaam ak yaayam ci la nekkoon nekku ci woon moom moo ko fondé nekku ci woon kon ñoom dañoo ñëw tàqale jullit ñi waaw mi ngoo kon nag dem leen ngeen topp alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu bëggee ñun ñëpp ñu nekk benn waaye su fekkee ne yow da ngaa jël keneen def ko place yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam place yu yàlla du ñu mës a nekk benn kee jël waayam def ko place yu yàlla def ko place yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu mës a nekk benn ci xiiroo ŋaayoo dong la ñuy dëkk te ñen ñoo nekk ci dëgg mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo jël yàlla teg ko place am jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko place am mi ngoo waaye ñen ñoo nekkul ci dëgg mooy ñi nga xamante ñoom ñoo jalgati àq yi mi ngi noonu jël yàlla suufeel ko jël seen sëriñ teg ko ci seen kaw mi ngo te loolu moom mooy am Sénégal fii nii Sénégal loolu la fi am parce que xew-xew Moussa Diagne bii rek daf ko wane ak xew-xew bi nga xamante moom mooy xew temps yi ci tarixa murit daf ko wane yàlla nañu yàlla musal ci réer musal ñu ci bépp tarixa yàlla na yàlla gaaw jële fi tarixa yëpp saxal fi alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu kon mbokk yi xam naa ñu dagg fii live bi ba beneen yoon barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran maa ngi remercier mbokk salafi yi mbokk ahlu sunna mbokk yi bëgg lu baax di ngeen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla dëgëral leen saxal leen ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante nag ñoom ñoo bëgg lu bon topp lu bon muy tasawuf ñooñu yàlla na leen yàlla gindi balaa ñoo dee ndax ku ci dee di nga ko rëcc fa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila allah barakallahu fikum jazakumullah xayran